بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. في الإسلام كنت فاسد بوجهك بي manam buñu waxé ñett facette yi bañuy mujjé moy cour bu mujju ba ci bir koor gi moy baatu bañ bëgg jamono ngi ñëwëti ku lankon l'islam par force di nga togg ak mom ba kenn dootul dem bayiko motax man na metti waye du ñaaw wa mom la serigne babacar sidane wax man na metti waye du ñaaw mukk wa mu melni nak l'islam cadeau bi mu offrir occident ci jamono bi muy nek carrefour des civilisations kadu bi ci upp solo mu offrir len ko may fexé gi mu fexé bañu gëm ni dikiti nit lepp lu mu dajalé te fexewul ba mu dundu ci honneur dé ci honneur yakna lamu dajale lo ñak dundal ci honneur lo ñak doole del ci honneur in hiya illa ihda al husnayayn mu melni bi len ko l'islam di offrir amna yenen yu ñu gëm ñoon bobu dañuy japp ni dundu taxan rek la kon ku gëna mëna taxan sa morom ya ko dakk dundu nono tax amna bind kat bo xamni du arab tubab la du julit catholique la mu di xéti catholique yi nga xamni wax mbaxu muhammad du len téré nek njabotu isa wane deggu l'islam itam du len tey sax ci dine isa kanu aqrab mawadda lil ladina amanu catholique yu mel nonu honnête ba yeggu fofu franc ba yeggu fofu mo amatul wala bok baretul koku ñu ko tuddé Lamartine da fay wax ci ben téré bu mu bind ni yonenti bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mo amal ëpp na aduna kessé ndax neena limu def li ci ëpp doole
may fexé gi mu fexé ba julit di évoluer ba xey taxaw ci kanamu yalla yalla xamné am na njabot né né fexé gi mu fexé ba réussir lolu néna ëpp na aduna kessé kessé waye biko gëna yémat may fexé gi mu fexé ba bi lolu amé ñi mënu la dem mu japp ci loxo yalla yindil leen munitam façon bi mu terele façon bu tumoranke la ndax ñaari jaaru kay yi mu jaaru kay bu jekk bi modi courir te bëgg xam yonenti bi sol na ci sa bop lutax nga xam lu ken xamatu wayit ñi bëggu la xam ndax deugër bop mu nga fa ndax jom lu mu nga fa ndax bañ lu mu nga fa ñoñu it xam na ni jël bind dugal ci seen bop du ko régler motax ñi nangu def na évolution ak ñom waye ñi lank def na révolution ak ñom évolution bi jaar nako ci xam xam ba réussir ko révolution bi jaar nako ci ñadiri ba réussir ko néna motax lo ci gis bi grande puissance bu ñoo tuddé Perse degeré bop la ko ku ñoo wax Salman al Farisi rombu Perse yépp ak sen jabarut ak sen kubriya mu rombu len ba ñew ci kanamu yonenti bi sukku ci kanam ñu démé ba xet bu ñoo wax Rom di bañ lu fa len sen dom bu ñoo wax Suhayb rombé ñaadam ba ñew ci kanamu yonenti bi sukk bi rewu nit ku ñul démé bay jom lu ci ardul habasha ya abisini wala ngeen ko wax ethiopie legi ci la len gor gu ñoo wax bilal ci la len rombé ñaadam ba ñew ci kanamu yonenti bi sukk kon xana civilisation yi dajalo si na ci mom Salman di symbole la civilisation Perse Suhayb di symbole la civilisation romaine Bilal di symbole la civilisation africaine muni nak jangale gi yonenti bi jangal ñiko jitu won bi ci ëpp doole modi ñi jitu won benn xam-xam rek lañoo amoon mooy wut armé not xeet nangu am
ñi jitu won yenente bi yep ñatt yi mo newon sen xam xam wut armée not xet nangu am am yenente bi nak bi mu ñëwé wut na armée waye doye wu ko won pour xex da ko ndon doye pour yar soldat parce que Seyyid Cheikh néna yar soldat mo gën di farata tal xaré parce que soldat boko yaré xelam du nek ci fétalam waye jomam moy nek ci responsabilité am ñu mel nonu la yonent bi yar masul khamit not xet mom yonent bi limu min moy gindi xet masul minit nango alal limu min mom yonent bi moy ku sa loxo jotul sa gannaaw mo walu si la mom la Seyyid Cheikh Ahmed Tijani bi wax ci waxu turondom ci rifa'u al-himmati 'an al-khalq wa yawqu rafa'u al-himmati ila al-khalq Seyyid Cheikh turondom ci biir tariqam dafa ñaan kep ku jël responsabilité am nga wañil nit ñi seen yam ta bañ ko yok bobu ñu ko jëlé ci yonenti masul nang walal ay ko sa loxo gat mu walu si la muni itam bokku na ci limu réussir mom yonenti bi Muhammad moy du saña xal pass pass kay gëm ma par force kay gëm ma par force mom la Seyyid Cheikh wax ci gamu gi ni kay gëm ma par force du gëm par par lola bu len nit ki forcer pour nga gëm ko rek gëmato da nga far mo doxone sunu mam ba ci Touba Serigne Touba wax ni ñaar kenn du ko xeyli pass pass ak adiya ene bu len kenn xeyli parce que fu ñu ñoré wadal sen bop mo dox yenen ti bi masul di saña xal pass passu diine ci kenn ndax la ikraha fi din bi ci de sitam masul werante yonenti bi masul werante khalat daf dan werante waaw Seyyid Cheikh ni fa sax nak werante sax amatul fa werante mo am legi yonenti bi nak lankon na ñaari lankon na werante lankon na werante limu nangu moy werante bo werle nga jox ma buma werle ma jox la bobu la yonenti bi mi non bi ci de sitam modi tenk na identité julit ci critère ben téré buñu wax alquran téré bu nga xamni haraf bo yëkëti ci téré bi mu tabax cangu doomu adama koku yombul téré bo xamni haraf bo ci yëkëti mu mëna tabax cangu doomu adama barewul na hada alquran yahdi للتي هي أقوم
lu nit mëna tollu ci mbax ba nga tollu ci meut bo jangé alcorane yek ni dess nga waaw nu nit tollu ci mbax ba mo tollu ko ci meut bu jangé alcorane yek ni dessena taxone yonenti bi dan wax ni ku dem ba ken sañatu la wax deug jangal alquran na dina la wax deug te ken du xex ku dem ba dara yematu la demal xol bammel wax kuy titeru di titeru ba xol ñewon gemb gi so tocca ken ñepp teud te ken jogul bo de nit tuti am lu sa xel wara dem ni yonenti bi itam fexena ba nosé beutereul ay état met na ñaar fukki état ci dundam waye mu ci benn état bu nga xamni dictateur mo la superviser état yépp dañu aju ci benen état bu aju wul ci suuf moy bu sunu borom muni nak lu tollu nonu ku ko amal ak fu sore nonu ku fa yegg te sa war way matul sa agn doyul ko amal lu mel nonu sañ nga ni duma ñom duñu man motax Mais